ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant di leen masawu ci yoon bu metti bi ci yoon bu metti bi la bi ma la wax nag ci lay commencé ñu ngi lay masawu ba pare ci yoon bu metti bi ci commencé gis nga bi ngay ñëw yoon bi nu mu naqaree ci lañ dëkk xam nga yow tey nga fi jaar ci lañ dëkk commencement ci yoon bi lay doon defal nañu sa xel ci suñu yoon bu bon bi Fatick Mbellacadiao 7 kilomètres kese la mais yoon boo xamante ne boo ko jaaree da ngay teg ne 37 kilomètres la pour ñuulal ko yomb na ñuulal 7 kilomètres yomb na la monsieur le maire le ministre laay wax sax yomb na la boo nekkee président fii ak 3 mois defal sa xel ci suñu yoon boobu te danga koy nekk nag parce que mérito nga ko yow monsieur le président man dama laa xàmmee ci lu bëri looy def loo xamante ne jotuñ ci de mais def ma neex parce que bu ma gisee kuy def lu baax dama lay sopp dama dëkkat nit nga defal ko ma gis ko sama bët du luñ ma nettali dama koo gis kooku mu ngi dëkk Grand Yoff Zeyna la tukulóor la danga ko defal lu rëy ma fekkee ko seen tabaski at boobu yow yaa ko defoon ma fekkee ko mu wàccee yëpp ma fekkoo ko ci samay bët daf ma ne woon nañ dem ma ne ko dëkkuma Grand Yoff Mbellacadiao laa dëkk su ma demee du ma jot mu ne ma kooku amul yooyu ba mu ñëwee ñib si ne ma gis nga ma ne ko wax nga dëgg de su ma xamoon dem dégg nga ñu lay gërëm nag di la sant di la ñaanal gudd fan ak weer santé de fer bu gudd parce que boo ko amee rek ñu kontaan nañ ci yow bu baax a baax suñu Ndofane Latyr bii nag nit ñu baax a ngi nii nit ñu gore nit ñu tabe ñoo xam ne boo leen jàppee te fàtte woo leen duñ la mos a fàtte te bu ñu xesee ba jàpp jeex na Ndofane Latyr laa wax de bu ñu xesee ba jàpp nit sayee dañoo takkoo nit ñi fi dëkk fi lañ juddoo yaroo fi magee fi yoox den muus den bu séeréer di wax lañ def yoox den muus den kii xam na ko sama jëkkër ji xam na ko yoox den muus den muus den benn lañu amul ku neen ku jóge feneen ñëw ñun ñëpp benn lañu fi lañ juddoo yaroo fi magee fi sey fi comprendre nga fu may waxee moo tax bu ñu waxee benn baat benn la suñu jëkkër ji nag nga xamante ne ci ginnaawam lañ topp ne Khalifa Sall rek dee ci yow xam naa ni muy sonee ci yow sax xamoo ko Khalifa lay yëndoo Khalifa lay gontee muy Jaata Fay mais Jaata Fay Khalifa lay yëndoo Khalifa lay gonale Khalifa lay nekkee tout le temps man Jaata Fay laa xamee Khalifa kii mosuma woon xam ne Khalifa dama doon dégg rek mais kii nag damay gis muy wax ci yow di jëf ci yow te xamu leen ko muy Jaata Fay mii di suñu séeri toog defee leen ko xel parce que nit ki boo buggee ñu jàppale suñu gox goxaat yii da ngay jël ka fa dëkk te nekk ci yow nga def ko mu set ci yow kooku moo lay mën a attaché ak population boobu Jaata Fay moo mën a tax ñu jàpp ci yow parce que moom lañ xam te moo lay jege am na noo koy fonkee rek ñu fonk la mais am na noo koy rejeté rek ñun dañuy nan déedéet comme ki ñu jiitee ci moom fonk ko duñ ko mën a jàppale fonk leen Jaata Fay boo ko fonkee doo ko rëccu man li may wax jigéen laa de ku ndaw bu tuuti mais lu ma la wax jàpp ko boo fonkee Jaata jàpp nañ la boo ko jàppalee rek jàpp nañ la ku jàppale suñu jàkka ñu jàppale la may teg leneen suñu xale yu ndaw ndawaan yi nekk de 0 à 5 ans dugguñu école fii la ñuy doxee ba Mbellacadiao dem case des tout petits ñi am fay ay moto pour yóbbu seen doom ñu dem te case des tout petits waaye monsieur le président nga tabaxal ñu fii case des tout petits yomb na la yomb na si yow dans 3 mois nga tabaxal ñu ko fii yomb na si yow nga taxawal ñu case des tout petits fii dafa yomb lool si yow te nag mën nga ko de loolu dama kaa xam nga dimbale ñu ci loolu li ci tegu mooy suñu école primaire bee nga xamante ne kii néeg yi dañoo yàgg dër bi yëpp toj na jinax yaa ngi dëkk jaan yaa ngi dëkk nga defaraat ñu école bi ba mu baax may ñu ñaari classe yoo xamante ne danga ko fay tabax mu yokku ci yafane ndax am na nag mais yokku nga tabaxataal ñu ko ba mu baax raax yi tëj yëpp nga raaxal ñoo 10 saaku ciment boo ñu ko mayoon mu jekk 10 saaku boo ñu ko mayoon tey la fa yàqu mën na defaru te 10 saaku nag yomb na monsieur le maire ñaan nañ la loolu urgent la boobu moom urgent la boobu moom urgent la moom waaw boobu moom urgent la monsieur le président waaw li ci tegu ñun dama bëgg ku dem sama ne génneel ma sama yooyu sama produit yooyu ñu produire barke de bu Binta kaaga in njaloog na ataamo ten suñu produit yoo xam ne dañu koo formé 10 jours ñun ñu koy formé commune ba ñu koy produire te fii dañ fi indi ay formation formé wu ba sonn
sans application sans jëfandikoo ko ñun nag dañoo bëgg suivi ci lu ñu formé wu fii ay jus ay araw ay cere ay lu ne formé wu nañ ko mais amuñu ku ñu dimbale defal ñu foo xamante ne dinañ fa mën a toog liggéeyee fa ñun jigéen ñi te duñu déplacé wu ñun bëgguñoo déplacé wu suñu biir village ku ñu bëgg am ñëwal ci biir village bi nga defaral ñu loo xam ci biir village bi lañ koy xel di liggéeyee muy dem te am nañ formation yu bëri fii ma lay wax nii dama lay woon ay produits yu may la ci nga yóbbaale soo demee nga jëfandikoo nga xool li ma la wax ndax dëgg la wala ay fen la dégg nga kontaan nañ nag yal na ngeen tourné jàmm ñi beeg jàmm nga gagné nag nee leen président Khalifa Sall président Khalifa Sall président Khalifa Sall président Khalifa Sall borom jërëjëf lay masawu coonowaat man maa doon waxtaan fële léegi waaye fii nag man maa fi ne ndax mbindeef bii ñu ngi lay masawu coono comme ni ma ko waxe woon ndakaaru sori na yoon bi baaxul waaye nag jaral na la fii nag ndaw si comme ni mu ko waxee la noonu la demee boo déggee ma naan Khalifa Sall man waa Grand Yoff laa kon ñu ma jóg bee laa dëkk Ndey Sall moomu di jaay ci wet police bi boo ko laajee kuy jaata dina la ko wax Ndey Sall yéen ba ko bàyyi suma xarit la suma wërlu la kon boo déggee su ma ñëwee fii naan Khalifa Ndakaaru dafa yaatu ma tànn quartier yëpp bàyyi leen ñëw dëkk Ndakaaru ñëw dëkk Grand Yoff yàlla dogal nag boole maak mbindeef ji nga xamante ne boo gisee mu toll nii rek jomam rek ak ngoram moo ko jàpp ngoram rek ak jomam moo tax mu mel nii Biram dama la wax feene suñu xale yi saay bu ñu wootee fii xaarul bex élection ñëw mu bokk ak mu ñëw ci ñun Biraw saay bu suñu xale yi jógee rek mu jóg muy lamb muy football muy dëj muy ngénte muy ceet te nag dañoo seet aussi benn affaire ñun yore nañu nguur yore nañu njël ci nguuri Abdou Diouf yore njël ci nguuri Ablaye Wade yore njël ci nguuri Macky waaye dama leen di wax ne da ngeen di seetlu nguuri Abdou Diouf rek moo doon def saaku ceeb 7500 bu ko weesoo saaku ceeb 20 000 jëm kaw la am kon képp kuy jaboot war ngaa xam ne Abdou Diouf ak kamu yar am na fi njëriñ comme ni ñu koy waxee yow ñooñu buñ la teetee nga doon ndaw PS juddoo PS yaroo PS màgg PS di xeexal waa Sénégal ba toll nii képp koo xamante ne nag doomi réew mi nga war ngaa mun a seet loolu bu baax la ma cay teg mooy doomi dëkk bi mbala nga doon dara dañ la jur buñ la jurulee doo dara suñu kilifa yi nga xamante ne buñ wootee rek ñu ñëw toog ci suba depuis barke dëmb may dëggante ak Biram midi la ma waxoon midi ba tey xam nga ci période yi mbees la ñu ne mais ci suba boo ñëwoon fii yëpp ay nit la woon ñu toog fii midi ba 2 heures bi ñuy julli ji ñenn ñi dem beesi mais dañ ñëwoon mukk duñ dem ci àll bi mukk te Khalifa ñëwul ba ñu janoog moom Biram Fay ñëwul ba ñu janoog moom ndax Biram nag jaral na leen lu ne waxuma sax man ndax man doomi dëkk bi laa ci lu ma dugg mënuñ cee ñàkk a dugg waaye nag kii moom nit mun ngaa soppi sa dundin muy li ngay lekk doomi aadama mun ngaa soppi sa colin muy li ngay sol doomi aadama mun ngaa soppi sa langage muy li ngay lakk waaye doomi aadama mun ta changer deretam nit ki la mu namp rek lay taxamti ko asalaamaaleykum wa rahmatullah comme da ngeen a yàkkamte te xam nañu ne ci yoon ngeen ne ngeen baal ñu àq ko Ndofane in way simna fop ñooy nuyu ñëpp
benn kaddu rek laa ci sali dama ne Ndofane def di sama dëkk xëy na Mbellacka Diaw laa yeewoo mais mën naa ne li ma am Ndofane sax aw ma ko Mbellacka Diaw Yacine di saaku ciment yi ngay ñaan le président Khalifa Sall du moo la koy jox man maa la koy jox incha Merci beaucoup. Merci beaucoup jërë ngeen jëf waa Ndofane kilifa yi Ndofane ñu ngi leen di nuyu di jéggalu nag wax dëgg yàlla li ngeen ñu reproché moom ñun la ñun ñoo tardé ñun mais dama bëgg ngeen dalal seen xel gis nga fii ñu fekk fi benn nit ak ñu fekk fi fukki nit mooyam ci ñun parce que li am solo mooy ñu waxtaan ak nit ñi déglu leen jànge ci ñoom li nga xam ne mooy seen solo seen dëkkin seen dëkkuwaay seen soxla seen bëgg-bëgg seen problème pour xool nan la ñuy defee après pour liggéey ko ma kontaan nag parce que damay fekk samay mbokki bopp man na xaw ma aw ma lu dul Grand Yoff aw ma lu gën Grand Yoff Grand Yoff rek laa gëm ñëpp xam nañ ko waaw Grand Yoff rek laa gëm de sama patron ma ngi ne la ci ginnaaw sama patron ngi ne la parce que ñun nag Grand Yoff ay séeréer lañu ay njaago lañu ay mankaañ lañu ay pepel lañu ay kisi lañu ay tukulóor lañu loolu rek a fa ne ñu bokk nag ñun ñëpp benn identité muy Grand Yoff moo tax dama kontaan bi ma déggee nag ngeen tëggoo Grand Yoff bi ñu bokk te nitu Grand Yoff nitu bañkat la nit ku góore la nit ku xam boppam la parce que nag Grand Yoff bi ñu yaroo ñun bu jëkk Dakar ñoom Aline Diagne ñi dëkk Médina ak yooyu ak Plateau dañ doon ñun ñi dëkk Grand Yoff xam nañ ko oto sax daawul dugg Grand Yoff mais surtout yéen ñi dëkk Grand Yoff xam ngeen ni fu ñu gisee woyu fu ñu gisee drogué fu ñu gisee lu bon rek ni waa Grand Yoff lañu looloo tax Grand Yoff wan Sénégal ak àdduna yëpp ni ay doomam ñu baax lañu duñu ay wuyu duñu ay saay-saay duñu ay drogué nit ñu xam seen bopp lañ ñu bëgg seen bopp lañ ñu mënal seen bopp lañ ñu am jom am fulla am fayda moo tax ma kontaan ci yow kontaan ci sama jigéen bii nag gis nga noonu nga def nii fii day dem kanam incha allah xam nga ma jóob na mu defaree Grand Yoff léegi taxal ba nga dellu si fa
ma ngay pavé ma ngay taali lamp mi ngi tabaxi tali mi ngi defar xale yi mi ngi defal jigéen ñi mi ngi defal mag ñi dama bëgg nag ni doomi Grand Yoff bëggee Grand Yoff bëgg boppam doomi nu mu tudd Mbelaka Jaw bëggee boppam parce que nag kii ngeen jiital ñoom ñaar ñii c'est de grands intellectuels Biram da ngeen di wax Biram est inspecteur de l'enseignement c'est-à-dire soo xool jàngu Biram c'est bac plus 6 wala bac plus 7 donc ku am xam-xam la ak nu mu oyofe nii ku am cër la ca la muy liggéey doon seen doom gëm dëkk bi gëm boppam moo tax ma ni bul am lu la jaaxal Khalifa Sall président de la République Biram dana ñëw mën a liggéeyal Mbelaka Jaw liggéeyal Ndofane incha allah d'abord xam nga lu tax du question dañ ko koy jox c'est que dafa bokk dafa boole boppam ba muy metti dafa boole boppam biñ kenn gëmul dafa boole boppam bi nga xamee ni lépp dafa diisoon te jafe donc su yàlla defee li ñu bëgg day bokk da ngeen di bokk da ngeen gis seen bopp ci yëf ki mi ngi mel ni Latir Njob mële gis nga kii ngeen gis Latir mi amul lu mu dundul Siin amul lu mu dundul Fatick ngir ñun Latir mi dama bëgg ngeen xàmmee ko ancien combattant la ci xeexu taxaw moo wax nag li ngeen wax fii moom la ñuy wax ci dëkk yu bari defaraat réew mi moo jot xool nan la ñuy defaree dëkk bi ba nit ñi gis seen bopp ci li nga xam ne moom la ñuy nekk ci loolu lañ ne mbay mi sàmm gi dund gi yooyu yëpp ay problème yoo xam ne il faut que ñu régler ko donc niñ koy régler nag ak yéen la moo tax ma ni nañ leen dem gagné élection yi nañ dem gagné maa ngi gërëm bu baax soxna si ma defal aada Mbelaka Jaw la mu def yéene la yàlla na ko yàlla matal su ko matalee di ngeen xam ne Mbelaka Jaw ñun ñëpp waa Mbelaka Jaw lañu dinañ doxal seen dëkk yi dinañ ko liggéeyal ba mu dem kanam en tout cas maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp présenté wu ñu nag ñi fi ànd mais si c'est fait non il n'a pas présenté yàkkamte gaawantoo tax defuñu ko mais kii Sidi Lo la dëkk tudd mi ngi dëkk Tivaouane kii Ali Koura la tudd mi ngi dëkk Linguère kii maire Njaañ la mooy suñu xale yi falu maire Mansour Sour Lansana moo jiite région Tambacounda taxaw yëpp kii Ngone Mbeng moom mooy xam ngeen Barthélémy Dias kii mooy adjoint moo topp ci Barthélémy Dias mooy premier adjoint au maire Dakar kii waa Plateau la kii waa Gueule Tapée la kii waa Kaolack la ak xale yi ci gannaaw kële nag suñu ustaas la mooy suñu mooy ubbi yoon wi donc ñu gëm suñu bopp la ñoo ñëw fii tey pour talal leen loxo ni leen kaay leen ñu ànd pour liggéey Sénégal liggéeyal waa Sénégal liggéeyal suñu bopp 25 février nañ ko jëfee Khalifa Sall président réew mi changé incha allah maa ngi leen gërëm leen sax yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundal am confiance moom Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal